صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر فلاهي بكونها ربي خديمه حبيب به لجاد مؤمن عن النفر حديث عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو كنت بالسفر من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Munirun Xelcom Dawaamul Xidma ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen jaajëfal di leen baalu àq te di leen baal àq di santaat yàlla nag bu baax a baax a baax a baax cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sellal cant googu ci Serigne Saliou ci liggéeyal ko ak def ay yitteem mu nekk sunu biir yitte di yaakaar tawféex ji Serigne Touba waxoon ne yàlla day xawma lu ma xañ waaye du fulla sama fulla nag egg na ci ku jël say mbir ak samay mbir boole ko boo jëlee say mbir teg ci sama kaw mbir ma root ci sama mbir bàyyi la ak sa mbir ku boole sa mbir ak sama mbir jël sama mbir teg ca kaw ma boole sa mbir ak sama mbir yëkkati loolu nag ba nu ko xamee ci Serigne Touba lan far nun lan am lépp far sunu mbir da bañ caa doona ci dara lépp di mbirum Serigne Touba moo tax bu waxtu wi jotetee daara Nuuru Munirun jàpp naa ne ñoom ngeen di njëkk a dégg ci mbooloo mu booloo ci yoonu murit mu ñu naan ñi ngi jëm di fàggu ay nag bala ñoo wax waxi tabaski ñun ña nga ca nagi màggal ya ndax Serigne Touba taalibeem boobee ma waxoon na ko ren kat na nga tabaski mu ne ko menn laa ci am te màggal gi laa koy reyal Serigne Touba daal di muuñ daan na ko waxuma ne moo gën tabaski de waaye moo gën ci yéen tabaski loolee nga xam ne nag moo gën ci nun tabaski waxtu wu ñuy waaj tabaski nun dañ koy jëlale sunu bat ñëw ci bisam bii nga xam ne mooy màggal nun nag sunu màggal danoo dem ca borom géej gi nga xam ne ndox ma du jeex du nëx du sobe du toxu du soppeeku muy Serigne Saliou ak na mu toll nu jël sunu kopp yooyu nga xam ne mën naa tuuru nu ñàkk mën naa nëx mën naa sobe mën naa ñàkk laabal ñu far sotti ko ci géejam ga mooy li ñu jot a amako su néew te fas yéene koo defal Serigne Touba ci màggal gi Serigne Saliou ñu ci doy moo tax nu àndandoo tey di ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet 2024 niñ ko baaxoo defee ci jamonoy Serigne Saliou ba léegi dem faggu ay nag yoo xam ne nii dinañ ko yóbbul Serigne Saliou ci daaraam yi ci Xelcom ñu faggu ren jii lu tolloog fukki nag ak juróom-ñeent yoo xam ne nii yëpp niñ ko baaxoo demee dugg na Xelcom dootu génnaat diggante màggal ak gàmmu loola nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax cant goo xam ne ñoo ngi koy sellal fa sellal mën a yem ak cant ne xam nañ ne sax lu nu ko sellal lu nu ko yéene mayu yàlla gi ci ñun muy Serigne Saliou ak cant de su ko def mukk waaye nag nu xam ne yoral nañ ko bori cant li des sunu dund lépp ñu fas yéene koo def ak cant ci may gi mënu may Serigne Saliou waaye di santaat Serigne Saliou tawféex jëm na tawféexal ci boppam ndax Serigne Saliou yaatu na lool sakkan na lool waaye jàpp naa ne day lemu am ñun day umpale wuñu ko
wan nañu ci boppam bañ xam ne wan nañu ci boppam fii mu ñu ci féetale nii mu ñu ci def lii mu ñu ci bàyyee te yërmaaneem rek ak ndimbalam tax loolu xam nañ ne cant mënu koo jot naka jekk danaan wax ne daara ji dama koo jàppe mu mel ne jenn daara ci daara sëñ Sall loolu sëñ Sall toog nañ njurul ci ay jamonoom mu wax ñu ko daara ji dama koo jàppe ne jenn daara ci sama daara yi moo ne day ci weeru koor wi rek day Serigne Cheikh bi muy wax ak ñun dafa ñoo wax nañu yéen seenu ñëw ci kër gi soxlawul laaj bis soxlawul tàggoo ñëw leen bu ngeen waree egsi su ngeen munte egsi ku ngeen fa déyal mu may seet mën naa yem ci yéen ndax noonu ngeen toll ci kër gi loolu nag mooy la sëñ Sall waxoon rek kon sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo yoroon jëfi màggal gi première tranche bi mi ngi noonu fukki nag ak juróom-ñeent fàggu nañ ko tey jii ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet 2024 ñi ngi jillanteeg moom nii jëm xel comme incha allah léegi nag li ñuy soññee rek mooy deuxième tranche bi nga xam ne mooy jagal bu njëkk bi ndax bu fekkonte ne bu njëkk bi dafay am nji ñaareel bi mooy baxaw te am nji boo ko jiyee te baxawul doo ko góob mukk kon nag nanu xam ne nag yi ñu indi la mu war a ànd ak ci am dugg war a ànd ak moom ci ay furwe ak ay bernde café suukar ataaya nga xam ne nii dongay danañ yëg la sëñ Saliou daan wax ne toog leen fi ndax li may def ci yéen laa jàppe sama màggalu bopp ñoom ñu yëg ko loolee la koy sottal mooy deuxième tranche bi kon nag lu waaye dajaloon sa bopp lay jëf ngir première tranche bi mat ñu ngi lay ñaan ci yàlla ak Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu teg fii nu nekk nun ci Nooru Munirun nga xam ne moo nu fi bàyyi di nu jëfloo nun waa Nooru Munirun kenn ku ne nag maa ngi lay dagaan ci yëg gi nga yëg ne sëñ Saliou wala bàyyi ci Nooru Munirun nga jaayante lu mottali jëf ji ndax deuxième tranche bi jaayante rek la laaj ndax fan yi dafa gàtt tey jii daanaka boo xoolee suñu diggante ak màggal mëtatul weer te fan yi ñuy war a jébbale liggéey bi balaa màggal gi ci lay bokk kon daanaka mën ngaa jàpp ne ñaar fukki fan la ñu dese ci dajalewaat lu tolloog 6 millions yi nga xam ne dajale woon nañ ko ngir jëme ko ci nag yi kon ñu ngi ci soññi ñëpp ginnaaw bu ñu santee ñëpp nag ci rafetu jëf ji ak attana joxe ngir yàlla ak it tàmma jox sëñ Saliou ba joxe bi léegi nekk bànneex ku nekk xam ne Nooru Munirun ni muy dundee du daara joo xam ne mi ngi tasaaroo di def ay daje ci mbedd di def ay karawaan ci ay mbedd waaye dafay daara joo xam ne nii sirru Serigne Saliou la sirru baatinihi mooy Nooru Munirun nga xam ne danaan dégg rek waaye bu waree jëf Serigne bi jaaral la ci ñoo xam ne nii namm na seen i jëf jëm ci ab liggéeyam wala ci ak njabootam ngir ñu dund ko mu jaare ko ci ñoom te ku ne xam na ne bokk na ci li gën a jafe mooy am tawféex yi saw ñaq dundal benn bis dongob sëñ Saliou loolu nit mën na ko bëgg tudd ko am ndax sëriñ bi mu fiy nekk loolu lu mu daan saytu lay doon nit daan na ñëw fii indi fi tonni ceeb yu dul jeex mu roñaat lépp génn ko daara te ba muy def loolu benn pepp ceeb fanaanu ci daara ji sangal moo fi daan nekk ak pepp waaye dañu daan mooy la loolu te xam naa ne lam ci jublu rek mooy jëf ji nga xam ne moo yeyoo dundal ay dongam lu ñuy tànnal lay doon kon ñun bu ñu amee tawféexi at yi yëpp ñu nekk ci war nañoo sant yàlla te gën a góorgóorlu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nooru Munirun ñu ngi leen di siyaare mbokki taalibe yëpp ci suñu baat mënti àgg rek ñu ngi lay siyaare te di la baalu àq di la baal àq tey ñaan yàlla nañu yàlla boole baal tey santaat yàlla bu baax a baax xanaa rek di sof ci kàddu sëñ Souhaïbou yi ci yeesalaat xëy na suñuy laxasaay ndax kàddoom yi daanaka ku ko dégg xam ne lépp matala na dafa di comme ñoo yoroon jëf ji mënta ñàkk ñu feddali akuk sonde jëm ci mboolem taaliba yi akuk jaajëfal ji nag xam naa ni mooy comme ni mu ko waxee rek fàggu nañ fukki yëkk ak juróom-ñeent ci lim yoo xam ne xëy na dinañ ko leeral après incha allahu waaye ñu ngi nii jiitlanteeg moom xam naa léegi rek mu agsi Xelkom ni mu ko waxee bu fa duggee doo du fa génnaat kon ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne rek yëkkati woon nga sa jëf tabbal ko ci muy ñu bokk ci daara ji ak ñi nga xam ne bokkuñu ci te affiche yi lañ gis tabbal ci seen jëf waaye comme ni ko jëriñ waxee rek dafa des liggéey boo xam ne xëy na jàpp naa ni moo gën a yaatu bii ñu nekk ndax ay nagi kese koo ko mënti yóbbul mënu koo jëfandikoo foog mu am lu mu àndal te lu mu àndal nag mooy lii ngeen gis ci affiche yi muy 6 millions yi nga xam ne mooy ndigg bi nga xam ni
ni nag yi demee nii ni ko jëriñ waxee nga xam ni daanaka nuru mu niru suñu borom taw feexe leen ko ñu bokk ci boole yi nga xam ne ñooy njëkk a fàggu nag yëgle ñëpp ni yëgle àdduna lépp ni màggalu Serigne Touba bi agsi na te ñun kat fa ñu fas yéenee màggale fa fas yéenee dugal suñu jëf mooy Xelkom loolee it noonu lay demee ci ndugg yi rek ndax daanaka le 15 safar incha allahu dinañ jël camion yàpp ko ay ndugg Touba nga xam ne lépp ay ndugg lay doon ci soble pomme de terre diwliñ ak lépp li nga xam ne nit dina ko yittewoo rek ngir màggalam mën a jàkk ndax sëñ Saliou daan na wax ni màggal gu jag moom mooy kër gu jag rek màggal jag na kon nag dañuy fexelu Touba Xelkom moom la fi nekk lépp jag kon nag ñu ngi sonjawaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci deuxième tranche bi ñu defaat ci ak jaayante gu mat sëkk fexe la Touba ñu bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi taw fexe na ba seen jëf di dugg Xelkom loolu moom yaakaar naa ndimbal la waaye nag dañu naan ndimbal moom dafay fekk loxol borom nit moom bi ginnaaw ba nga xamee ni sunu borom dafa renal tawfiix ba yee la mooy la ngay def moom mooy fexel du ba jaayanteeg sa bakkan jaayanteeg sa xol daal di jël jëf kon ñu ngi waat ñëpp rek ci jëf yi nga xam ne mooy waaru ndugg yi ñu waajal ko bu baax a baax xëy na incha allah dinañ dugal affiche yi ñëpp gis ko tegtale ci ay sonde ñëpp gis ko ànd ak vidéo yi nga xam ne moom lañ def nii lu jëm ci wàllu première tranche bi di jaajëfalaat ñëpp di santaan ñëpp di waxaat ñëpp rek waar waa ngi nii Xelkom a ngi nii suñuy wërsëg a ngi nii sëriñ baa ngi fi moom barab bi képp koo xam ne am nga dara ci Serigne Touba xam nga ni képp koo xam ne dugal nga fi sa jëf àgg na fa Serigne Touba loolu nag mooy tawfeexu suñu borom dëgg ndax Serigne Touba moom jëf ju ko mooy moom la ñuy wax waaye jëf joo xam ne xas na ba tàbbi ci mbiram moom loolu dañuy wóor yàlla ni dugg suñu borom nangu la te daari ji it sëñ Cheikh joxoon na ko seede goo xam ne yaakaar naa loolu ku ko dégg rek war na tax say jëf saa su ne nga di ko sakkanal ci daara ji ndax wax ji mu waxoon ni sëñ Touba ne woon na suñu borom nangu na samay jëf te yéegal na ko foo xam ne jëf dootu ko kaweeti te loolu daara la wax ne suñuy jëf nag yàlla na ko suñu borom yóbbu foofu kon war nañ sant yàlla bu baax te sakkanal jëf yi ci daara ji di yemale foofu suñuy kàddu di santaan ñëpp di santaan mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci waar wi ak suñu magum daara ji nga xam ne mooy sëñ Ousseynou Cheikh nga xam ne at yëpp moo koy ànd ak ñun ñu di ko sant bu baax ci taxawaay te ñaan suñu borom gën koo dëgëral te gën koo dooleel te yàggal fi sëriñ bi bu baax a baax a baax ba ci Seexul Xadim jërë ngeen jëf بالبسم إلى قمة غد